naaw buñ nuyoo bokk yëpp siyaare leen ci weeru tedd bi ndokkeel leen ci ni nga ko laaje ñu tontu ci suñ kem kàttan waaye diggante sëriñ bi ak yonent bi moom kenn du ko mën a xiyaas ndax moom dafa waxal boppam ne aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa xibbun wa ma abaahu yabaahu nabiyina almuntaxa xayrul wara aradi fi kulli cheyin wa ma yabaahu abaahu bañ ne ko ba giñ la def giñ ne yonent bi ab xaritama ab soppeem la te loolu lu ci ne daraja la xalilullahi ak xabibullahi lu ci ne daraje boppam la te xalil ak xabib bëgg yàlla bokkut ak yàlla bëgg la bëgg yonent bi it bokkut ak yonent bi bëgg la moom nag da koo bëgg mu bëgg ko moo tax ma ngi dégg mu naan allamani bi annani ahabbu ilayhi min gayri wa man yuhabbu sallallahu alayhi wa sallam nee na ko yaa ma gënal ku dul yow kon nag kooku dégg ma ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neexut a xam lii ñuy wax nag ñi tax ñu di ko wax mooy ñiñ bokkal pas-pas ak ngëm-ngëm nga xam ne luñ wax ci sëñ bi xam nañ ko gëm nañ ko neex na leen te danañ ko mën a dékku ñeneen ñi nga xam ne ni yàlla def sëñ bi neexu leen taxuñ ñuy wax buñ ko weddee amuñ ci benn jafe-jafe buñ ko gëmut seen bopp lañ koy def suñu yoon newu ci murid yi ñu bokkal pasu sëñ bi daal tax ñuy wax loolu nag soxlawuñ ci ndimbal soxlawuñ ci wéttal xam nañ ne sëñ moom tànn na ñi mu war a tànn na ñi mu war a àndal te ba muy tànn booba mooy ba sallallahu alayhi wa sallam tànnee ba noppi alastu bi rabbikum xaalu balee ja sallallahu alayhi wa sallam wax ba mu noppee dafa daal di sa sëñ bi mu wax moom it tontu dal ne balee yonent bi tànn aw xeetam ne Ahmadu tànnal mu ne ko damay tànn ci sa biir xeet wi sama njaboot du ma tànnaat loolu mooy xayru xayraat ji kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraatin ladayka du xirat moo tax jërut propagande jërut campagne jërut sonn kum tànnoon ca boobee da nga ñëw kum tànnuti loo bëgg a ñëw doo ñëw kon duñ yedd ku ñëwut ki ñëwit du ngóoraam sëriñ bi kon nag ñu koy tàmbalee ci xaside gii nga xam ne daf koo def muy siira bu matale mooy li nit war a xam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam am njariñ amal nit ki njariñ fi la tàmbalee la nga xam ne nag dafa weesu loolu te yow mii sax ku la ko waxoon ci sa baay ak sa yaay du la neex loolu sëñ bi yoonam niwu ci du ko tudd xam nga fu mu tàmbalee laylatu mawlidin nabi ndax la ca des du lu ñuy roy ndegam du lu ñuy roy bokku ci li ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana li ñu roy lu yonent mooy fi mu tàmbalee gën a adduna ak fi mu mën a defee dara tàmbali jëf-jëfam yooyu la ñu roylu ak meloom yeeg jikko yi waaye la ko jiitu suñu yoon wuru caane kon nag teggi ni sëñ bi mayut sëñ bi muy netti la jiitu yonent bi ndegam lépp ma sell fi mu ñëwee jamono rek la tàmbalee guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane adduna nee na moo dindi sikki sàkk ak werante mooy guddi gi ko dindi mooy gi dindi it coono nee na it moo laabal bakkar yëpp guddi googu mooy giinu jëm nee na it biha najaatu wal falaax ma sururi wan najaax biha rabaaxu wassalaax ma an difaayi ne xami nee na texe ak mucc ci guddi googu lañ ko amee nee na mbégte it ci lañ ko amee nee na tonawu ak yéwénu mbir it ci lañ ko amee nee na mucc ci am mbugal it ci lañ ko amee dana xawat xawaariqa badat an ruwaati thabatat ka misli naari nutufiat ma amihay da xami
wa ayni saawata allati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al millati usirat kal adami wa kan qidaadi shuhubi tardan li ahli riyabi an samhi axbaari nabi wa rajahu bi nadami. mu ne guddi googu dafa ñëwaale ak ay kiimaan ay mucjisaat yu mu wàccaale yoo xam ne bi muy wàcc rek moom la àndaaleel te nee na loolu téere yi nga xam ne ñëpp d'accord nañ ci liñ wax andi nañ ko bind nañ ko an ruwaati sabatat benn mooy sawara wa daa tàkk foofu ñëpp daa gis muy tàkk te mës ta fay guddi gi gane adduna bi muy cëpp rek sawara daa fay ak aynu saawata nga xam ne dañ ko daa màggal fonk ko lool keroog la giim ndox ma amatut nee na itam nuurun azimun qad yara bi qusuura xaysara man kaana fi ummi alquran makkata xayril xulumi mel ne fii bu doon tey jii fii la yonent bi sansam gënee àdduna xëy na ay 5 heures mu war toll jamono yu muy lëndëme yonent bi ne cëpp rek ba tudd yàlla daa àndaale leer goo xam ne ndayam moo ko seere nee na bi mu wàccee rek leer gi mu àndal ña nekk Ndar ña nekk Casamance ñëpp ngi gisanteeg seen bopp nuurun azimun qad yara bi qusuura qaysara man kaana fi ummi alquran makkata xayril xurumi daaru bëccëg iwaanu kisran sadaa fiha wa xablu rufia samkun lahu fartafa naa wa saman mukarimi benn pale boo xam ne dañ ko tabaxoon ba daan ko misaal naan dafa dem ba jege asamaan loolu misaal la naa wa saman mukarimi mooy lu kawe loo xam ne gisoo fa mu yem rek dañ la koy misaal ne dafa kawe ba miir ba gudd ba doo da ngay xool ba fa sa bët yem moo tax buñ la koy misaal dañ naan day mel ni lu jëm asamaan ñu ne miir boobu nag garanté ga ak rëy ga mës sa fett mës sa yëngu waaye bi yonent bi ne cëpp rek dafa yëngu ba fett ba jaaxal nit ñi buur bi nga xam ne moo toogoon sax ci lal bi lalam ba dafa yëngu ba far damm xatta sarirun kasara li ajli hawlin hitara min noori afdalil wara neen lal bi buur bi toogoon sax dafa ànd ak tawax bi di yëngu bu mujj lal bi ne tàcc doj mu rot fi suuf moom te loolu li ko indi mooy min noori afdalil wara kon nag mu ne mawliduhu muazamu mubarakun muxtaramu tanzimu yan xaatimu ala zawi taqaddumi nee na waxuñu sax di nattable dafa daga nag dañ koo soppak dana daa war nee na màggal guddi gi dafa war ndax day guddi guñu war maal guñ barkeel war googu mu war nag ñim gën a war mooy ñi jiite mbooloo yi ñoo war di ko woote ci anam gañ ko bëgge di yéeni ni ci yonent bi di leen ko jàngal ñu di ca jariñu di ca texee tanzimoo bi sunnati teg ko ci tànki sunna màggal ga nga koy màggal nag da nga koy teg ci tànki sunna bu bëggee mu am njëriñ mooy bu góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo nañ beru fee góor ñi beru fee jigéen ñi beru fee ñu bañ a gise bañ a jaxasoo bañ faa wax lu génn yonent bi ak yàlla ak alxuraan ak siira ak lu demee ne ñoom nga xam ne ci lay jóge bañ faa wax daray addina lu dul lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp teewlu ko jariñoo ko loolu mooy def ko ci sunna nee na ta'zimu bi sunnati nag buñ ko defee noonu te teg ko ci tànki sunna yaxuduna lil jannati dañuy wommat indil na àjjana bis diyaadul minnati li muxlisin maasimi ci la ñuy amee ay xéewalit fa man yu'azzim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu gada faxtariman wa azimi nee na ku ko ormal màggal ko ni nga ko war a màggale defe ko noonu yi ma wax sart yi benn bañ cee des ne la wóor bu ëllëgee duñ la laaj dara duñ la isaab duñ la réglé da ngay waaxu rek dem kon nag war maal ko màggal ko faxtariman wa azimi fa man yu'azzim mawlida xayl baraya ahmada faka shahidin shahida badran bi xayri waxami ko ko màggale nii ma wax guddik sallallahu alayhi wasallam mi gii da nga mel ne ku teewee badar ci lu wér ci lu benn wérante ndax badar moomu nag nga xool mooy lan mooy ña nga xam ne bañ ci jógee yàlla dana leen lu leen neex defati leen dara du ngeen bindalati bàkkaar garanti boobu la ñu am boo ko màggalee ni nga ko war a màggalee nag am nga daraja jooju bu ëllëgee fa kullu man anfaqa fii mawlidihi almusharrafi maalan bi ghayri sarrafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasara xayra wala mufahimi koo xam ne am nga alal ju lew joo xam ne fu lew nga ko jëlee
te wane jubluwoo ci wane jubluwoo ci yàq ndax wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifin moo tax mu ne maa leen ba xëy de sarafi fabal alal ji nag joxe ko ngir yàlla te bañ cee wanewu bañ cee njissal def ko ngir yàlla képp donte benn dërëm bi gën a tuuti la nee na boo ko defee da nga mel ne ku teewee Xunaynin te la muy metti metti xare Xunaynin boobu nga muñ ko teeween gi Badar te jàppale yonent bi dimbale ko boobaa dañ la yéegal ca ñooña daan le fa man yu'azzim mawlida nabiyyina babil huda fala yuhasabu xadaa mi ngi koy confirmer rek ku ko màggal nii ma wax doo tase mbugal ëllëg fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara mu'azziman mubashira bi sukrin aw lahami fa innahu qad zafira bima yudimu lbushara wala yulaaqi darara yawma ijtimaa'il umami koo xam ne nag togg nga aw ñam wu am ndawal wala nga am naan goo xam ne am na suukar jàpp ci dundal guddi gi rek jox ko ña koy jàng ngir jëmmi yàlla képp tax da nga ci am loo xam ne kawe na sa njort ci ay xéewal te doo tase ak jenn lor bis ba ñu dajale xeet bi ëllëg mu yemal xiyam way naa laa maa in xuri mawlud xayil bashari fasur bil mutahari yakuf kaydal murham li iblis di bari pexe barsan bi ñuy jàng ak xasida yi sëñ bi nettali siira ñu fanaane koo jàng ndox mañ koy tifli ku ca naan yàlla daal la musal ci pexem iblis kon nag ihyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyóor fihi shifaun li sudur li kulli hadin yéen tamit dundal guddi gi nag am na yeneen ngëneel mooy dalay aar yow mi koy def aar say barab aar sa njaboot aar say bagage sax addukal peeg sàcc ak yàqkat du egsi ci yow loolu bokk na ci ngëneelam te day saafara raggi xol ak raggi yaram kon nag mu dikk ci ni mel qad kaana saa tawassuti fi lqaddi jaali sututi wa lam yakun bil mufrati wa lam yakun bi aadami wa lam yakun mutahama wa lam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntin li aadami kaana yatuudu kulla man maasaahu fi kulli zaman wa kaana waasi al atan yabxaku bi tabassumi ci gàttal daal nee na dafa diggu doomu njooliwut ba fu bu àndee ci mbooloo ñëpp di ko xamte ko gàttu tit ba kenn ku ne di ko xool ci suuf te mbooloo mu àndal day mel ni moo leen sut te bind ba dafa jekk lenn ëppul morom ma lépp dafa yem doo xam sax ndax doomu aadama dana mel nii wala déet doo xam foo koy féetale ndax melo war a rafet kum dendal rek moo lay ëpp daraja day mel ni moo la sut te kenn du la xoolati nee na ku yaatu woon dënn bu rëy la yoroon te nag bu yoree day muuñ jox xataay te nee na melo yu ko yàlla jox teen la boo xam ne diggante weex a xonq la day mel lu clair teen la boo xam ne doo ne daa weex tàll ba mu ëpp ndax loolu am na ñum rafetut ñoom doon yi daa xonqaay yenn naar yi waaye dañoo fab ci diggante bi jox ko melo woo xam ne moom rek ni mel nga xam ne day mel ne bu doon doomu aadama daal da nga naan lii daal dañ ko maquillage defaraat ko ba mel nii waaye nit mënta mel nii te bu ñaq way génn day ànd ak laj ko lañ moom nit ñi luñ gën a ñaq di wuti parfait moom nag lu mu gën a ñaq xetu miski di génn ci yaram muy xëy nga xam ne ku ne di bëgg a jege jëmm ji ndax xet gu neex te nee na bu muuñee nag day mel ne melax gu génn ci digg wax set ni muy mel noonu la ba ñuy mel wa daxkuhu yajlu zalaam ka surujin fi zulami day mel ne ab lam boo ko ne tay ci biiru lëndëm ne mu fay mel noonu ay reem noonu lay mel ci nit ñi nee na kalam wow ci mudawwaru wa xamisun assaru wa bayyinu asmaru muratilu takallumi ka annama azabi nee na kanam bi daa wëndeelu jekk ba dee yer nii nu soo samami noru bakkan gi daa rëy egsi bi fii gudd so loolu bokk na ci naar yi dañ ko daa taggee ñi ci gën a rafet ci ñoom jëkkut jëkk rek bakkan bi gàtt daa gudd ba fii door du am bakkan nee na ka annama azal fii xadin muasib daa mel ne ndoxum wurus lañ def ci lexam ba ndoxum wurus moo cay xel mati boo koy gis nee na nopp yi rëy la yor waaye wal waccu maahil xuma mi sekkal yàlla wu jekk waag kanam nga rafet gaag nopp yi rëy yaag mat gaag yëpp nag teewul kanam nga moom day fa njàqare nee na ku jàq ba egsi ci penc ma bañ la na xayma bii fi yonent bi ne wala tabax bii la ne li nga naan siiwa gis kanam gi rek bu ne tëll nga xool ko rek boo amoon njàqare 199 yi dem na ndax da nga xam ne sa aajo faju na
bu na muñut sax sa aajo faju bu na muñu waxatuñ ko kenn du fa àndaale soxla muy dellu bu dee laaj mu tontu la bu dee ku soxla ñaan mu ñaanal la bu dee kuy laaj alal mu jox la koo tax mu ne wal wëccu maa xel xuma mi kooku nag wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zaara wal mislu qattu lam yura walam yura fi chimi noonu yi ma wax népp ni la ko yàlla bind nag moo tax dafa gën a mat ñëpp ci bind bi waaye yemu ci waaye da leen a gën a mat ñoom ñëpp ci jikko ji moo tax wal mislu qattu lam yura yàlla mas sa bind ku mel ne moom walam yura fi chimi te du amaat ci adduna kooku nag ahmaduna moom noonu yàlla baaxe muy sunub yonente ahmaduna rahmatuna wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin mooy sunu yërmande xaamiduna bokk na ci aw turam xaamid day sant rek waaye ni'matuna mooy yërmande bi xéewalu bindeef yëpp xam naa loolu la sëñ bi doon na ci moom ba tax nga dégg Cheikh Sidiya Baba di ko wax ne ko acheikhu ahmadu ni'matun awlaaha haasi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha nee na ko yow seet naa seet ba xam ne xéewalu jullit ñëpp nga doo kenn bàyyi ka ci des da koo doon ni sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne ni'matuna mahmuduna ci ay turam la bokk farxatuna mooy mbigum jullit yëpp wal joodu musri diyemi waaye tabam nga dafa gecceel ab taw mu junju melo wi gannaaw bu mu jógee ci melo wi ne ko yàlla bind te nga xam ne da koo jagoo te kenn fekk ko ci nga xam ne liñ naan ak jagle la exception la ci moom mësuñoo gis mbindeef mu bind mu mel noonu te doo ko gisaat mu indi yi nga xam ne yàlla daf ko koo jox ci ay mujisaat te yonent yi ko jiitu yëpp bu leen doon wàññal ay mujisaat boo ci amee juróom bu fukk jàmbar nga moom nag li mu am ci ay mujisaat yoo xam ne bu ci ne doyoon na ab yonent ëpp na junne lawa min alxawaariqi maa lam yi ji li saabiqi mooy loolu wala yefi li laaxiqi fadlan min almuqaddimi li ko yàlla may ci ay kiimaan ay mujisaat mu wone ko ngir wedam loo ñi koy weddi ñi ko jiitu ñëpp mësuñu ko am te keneen du ko amaati te loolu nag fadlan min almuqaddimi nga neel la lu ko yàlla jagleel lu jógee suñu borom bokk na ci yooyu mina salaamul xajari alayhi masyu sajari lawoon siqaaqul xamari bisil baqa wal qidami bokk na ci yooyu bari na lool doju newoon Màkka bu leen masaa romb dañ koy nuyu ba nit ñi di ko dégg moom ci boppam it seere na ko de doj wii de fu ma ko rombe mu nuyu ma am na it bis boo xam ne dafa am ko doon weddi ndax dégg na ab yonent la mu ne ko waxe kese doyuma da ngay def lu ma jaaxal lu yonent yi daa def ma door a gëm ne ab yonent nga mu ne ko xanaa bu ma waxee garab gi mu wisi ma bu ma wisee nga gëm ne ab yonent la mu ne ko mu ne garab gi ñëwul wisi ma garab gi jóg ak reen yi ñokket di waaxu ba fekk yonent bi fi mu toog ci wetu waa ji waaye garab gi yëmu ci waaye day wax ak yonent bi naan ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah mu daal di waaj daal tuub dugg ci diine lawoon siqaaqul qamari bisil baqa wal qidami moom nga dégg mu naan kaman shaq badrun shahidun sama bil fadli xar gam xaroon weero moom it werante wu ëpp ba tax mu daal xar weer ñu defee ne ay pexe laag dañ leen a gëlëmal seen i bët ak lu nañu dugg ci waaye mu daji réew mi mépp kuñ laaj rek nga ne nii ngeen ko gisee nii lañ ko gisee ñu door nangu kaana yuzilluhu alqamaam yara wara wa amaam wa inhu kaana tanaam wa qalbuhu lam yanami moom fu masaa toog bu ker gi bu dikkee ba ca catul ker ga nit ña toog ca ker ga day randu fekk ko fa mu toog moom bu dee dox ci naaj it aw niir day dikk ba toll ak moom di ko niiral ndax bañ jant bi tàngal ko ba loolu ñëpp maase woon nañ xam ko ci moom buy dox it day gis ci gannaaw di gis ci kanam ni doomu aadama yëpp di def nga xam ne fii nga jëm rek ngay gis moom melu ni woon yara wara wa amaam day gisit ci gannaaw wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami sëriñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu masaa fàttu ba mel na luy fër bët itam xamal ne bët yaa gëm waaye xol baa ngay gis ma ngay dund ma ngay liggéey la muy liggéey ma ngay gis ca ceew mi laa tajannubu zubaab an jismihi ma siyaab kasaaka tasilu siyaab billahi moo lil maghnami nee na weñ ak bokki weñ yëpp nag lépp luy tong ci lu am sobe
dañoo misaal weñ rek waaye lépp loo xam day am taq-taq loo xam ne mën naa salte nit wala mu yàq kiim yooyu yëpp dañuy moytu yonent bi duñ ko jege duñ jege ay yéreem weñ du laal ay yéreem moo xam yim sol la moo xam yim mas a sol boo ko masaa sol rek ba bàyyi kum ko joxatee sax weñ du ko laal lépp loo xam ne lu xel nanguwut la lu jafe itam mu yombal ko def ko lu ko yombon la gàtt boo xam ne masalan du mas a am meew mu jàpp batt bi rek mu tàmbali am meew te du jeexati xeet yooyu yëpp dafa yudul jeex minaa tawassulu tuyóor bihi lahu staka bahir wan fajaral maa un namir min yeddi si takarumi ak njanaaw yi lu mel ni picc yi buñ jaaxlee dikk ci moom ñaan ndimbal masalan tey mu toog ci ak garab moo ñi mu àndal am na picc moo xam ne dafa am ci ñi mu àndal ñu dagg car bi mu ne tàgg mi rot mu jaaxle ci lool dikk di jàmbat yónent bi loolu yónent bi am na ku ko tooñ di ci yéen am ku ko ne man de car bee ma dagg laa defoon moom la ko ndax am na tàgg mu ca ne mu ne ko loolu lay wax mal delloo ko ca mu dem delloo ko ca picc mi door delluwaat fam ne woon nga xam ne picc mi bi mu jaaxle te yónent bi la def tawassul ci moom ne ko dimbali ma sa gaañ ndax ña ngay gaañ sama doom ja mu wax ak ñoom ñu delloo ko bii lahu staka bahir ak tool bu mu dugg rek gileem gi jóg na di jooy ni nit di jooyee ba yónent bi kaalaam faral ko rongo ñi bàyyi ko mu door a noppi mu wax ak moom ne ko lu mu doon mu ne ko dañ may liggéeyloo te duñ ma jox ma lekk duñ ma jox ma naan mu laaj borom wax ko mu ne ko noonu la demee de maa ko du jox lekk maa ko du jox mu naan waaye tey lay jeex loolu nag na ci borom mbaam yeeg borom fas yi bàyyi xel xëy na yónent bi fi niwut rek waaye ñoom it ñu ngi jàmbat rek dañu amut kuñ ko jàmbat kon nag ku yor saw fas wala sa mbaam di ko liggéeyloo ngir di ca mën a dund fexeel ba sàmm àq ja dox sa digg ak moom loolu aw déggin la woo xam ne ku ne war na cee bàyyi xel wan fajaral maa un namir min yeddi si takarumi bari na loolu fu mu këdde nii rek amutoon ndox mu bal ndox ma ñëpp di ca naan waaye xarifu day bi yaa ci gën a yéeme nga xam ne mbooloo mudul jeex nañ amatuñ luñ naan ba ñëpp jaaxle mar wi leen bëgg a rey fi mu toog rek baadam yëpp di sotti ndox ñëpp naan ci ba mandi duy seeni gutt yóbbu loolu nag da ko rafaatale sëriñ bi am na ci njaareem bis ñuy jàng gis bu ci wetam ba egsi ci bayit wi fi mu toog noonu suñu taxaw daa toogee rek baaraam yi di sotti ndox mel na robinet ba wala ngaan fi mu toog ba nit ñi di ci naan mu door a yëg ni am na mu door leen a dàq ñu dem kon nag foofu laa yem ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu